ngir gëna mëna yittéwo gëna mëna fajit seeni aajo office de forage ruraux di Ofor dafa taxawal tërëlin wu jëm ci nangu seeni demande ak itawat Ofor di len xamal ni taxawal na ab numéro vert di numéro bu ngeen mëna woté ci lu ngeen dul fay dara muy 880 30 30 dana fa am équipe bu fay né altiné ba aajuma juroom ñetti waxtu ci suba gi ba juroom bénn waxtu ci ngone ngir jot seeni ciakutéef sudé rëkk rëkk dafa am wala sudé da ngeen bëgg luy gënal anam ya ngeen di joté ndox ma ci gox ba ngeen né Ofor liggéeyam yépp ak yitéem yépp moy luy gënal seenu dundu jaaré ko ci jotinu ndox mu sel